asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax waaw dama bëggoon ñëw ci journée démb bi am lu bëri loo xam ne dafa jaaxal ñu bëri la fekk gendarmerie moom ci boppam demoon toj oto Ousmane Sonko ñu génn Ousmane Sonko dugal ko ci seen cargo yóbbu ko ba këram te boo leen laaj ci Ousmane Sonko bi mu duggee ci cargo gendarmerie bi. du moom rek lañ ci dugal nañ ko ci ak yeneen nit biñ leen dugalee ci cargo gi te mooy oto blindé bi di leen yóbbu kër Ousmane Sonko kër góor gi ci yoon bi defuñu leen dara dalu leen empoisonné wuñu leen defuñu leen Ousmane Sonko nag affaire bi jaaxal na ko moom lool il n'a pas bien compris donc muy information boo xam ne ba ci moom Ousmane Sonko information boobu dëgg rëcc léegi nag damay ñëw ci benn affaire bu ndaw pour ne leen dafa am benn division biir gendarmerie ak biir police période bii may wax ak yow waaw division bi lan la ak lu ko waral Macky Sall boo doon xoolee fan yële li ma leen doon expliqué ne leen dafa dem Espagne ñoom ñu commandé fa ay tenue gendarmerie kaki yoo xam ne dafa sàcc dessin tenue militaire yi ñu ngi bind ci main gauche bi www.gendarmerie.sn def ci poitrine bi logo Sénégal tenue yooyu nag biñ koy jënd mu ngi àndoon ak ay mini bombe àndoon ak ay lacrymogène yu graaw sax yu ñuul àndoon ak ay mine ak ay arme à feu kagul ay dàll chaussures de sécurité de terrain ak yeneeni affaire mu nekkoon benn commande bu defoon boo xam ne 15 tonnes la woon biñ koy chargé ñeenti nit ñu xonq ñoo ko chargé ak ñaari nit ñu ñuul kenn nit ku ñuul ki moo doon filmer keneen nit ku ñuul ki moom ci ñu doon chargé la bokk ñi jëli woon commande bi ñuy dem jëluñu avion yoonu suuf lañ jël Maroc lañ jaar dugg Espagne biñ demee ba ci yoonu Espagne bi entre frontière Espagne ak Maroc toog nañ fi di lekk lañ naan pastèque ñëpp xam nañ ko muy xaal li ma leen di wax nii nag ñoom ña demoon kenn ki moo ma woon vidéo bi ma seetaan ko à l'œil nu dégluwaat vidéo bu baax xoolaat image bi du image bu ñu monté boobu matériel yi ak seegut Sénégal bi ma commencé di relater information bi maanaam mooy les faits moo laa xaw cee for as tuut ci weewu bay ci la doon naan Macky Sall commandé na 15 tonnes grenade mais du 15 tonnes grenade commande bi mooy 15 tonnes y compris les tenues grenades chaussures de sécurité cagoule gilet pare-balles ak lépp léegi matériel boobu fu ñu ko livré woon waxoon naa leen ne matériel duñ ko livré ci base militaire duñ ko livré ministère duñ ko livré gendarmerie duñ ko livré ci benn kër ils vont livrer ça sur un lieu inconnu newoon leen quelque temps dem leen arène nationale ngeen vérifier di ngeen fa fekk bagage yi yàlla def am ñu ne ma woon ci suñ groupe bi mouvement liberté Sénégal que ne c'est bien vrai que livré nañ foofu ay carton yu bëri waaye dañ defe ne ay grenade la may leen du ay grenade kese waxoon dañ di ci biir ten yooyu ñu ngi ko jagleeloon maanaam les mercenaires yi nga xam ne ni ñu weex ñi nga xam ne ils sont venus de l'extérieur plus les nervis ñu naan leen les ministres de Macky Sall nga xam ne dañ leen recruter biir Sénégal pour ñu def njombe nga xam ne ñoom ñooñ ci boppam ñi ci rayoon Didier Badji am na si des mercenaires yoo xam ne c'est des élites maanaam des tirailleurs sax laa leen mën a wax ñu naan ko des snipers yoo xam ne biir gendarmerie lañ leen formé mais c'est des gens qui font que du sale boulot am si ñu si bokk ñoo xam ne ñooñu si ñu rayoon Didier Badji ak Fulbert Sambou ci lañ bokk ñu ngi ci gang bi ba léegi am lu bees lu ci yokkuwaat mooy les microbes yi nga xam ne gars yi ñu ngi leen jëlee Côte d'Ivoire boo leen xoolee biñ jàppee quelques microbes maanaam les mercenaires yi nga xam ne jàppoon nañ leen biir Mali to Macky Sall leen doon plaidel restant bi ñoo ci yokku léegi tëri yooyu ñooñu lañ ko jagleeloon ak matériel yooyu dem boo leen gisee gendarmerie toj oto Ousmane Sonko parce que ñooñu ñu ngi woon ci tunnel bi ñu bëggoon fa jaarloo Ousmane Sonko bañ Ousmane Sonko biñ cee naan jaaral ci suufu tunnel bi boobu ñooñu nekkuñ sax ci suufu tunnel bi wax ji nay leer boobu ñooñu ñu ngi woon ci kaw tunnel bi di xaar ci digg tunnel bi gendarmerie nekk ci kanam fi ngay duggee ci tunnel bi
léegi gendarmerie comme dafa am division am na ci ay patriotes te ñoom mënuñu ne Ousmane Sonko lii moo xew il fallait ñu jéem ko escorter ba këram biñ forcé affaire bi tàng Ousmane Sonko door a nangu jaar ci suuf ak otom boo leen xoolee baax Ousmane Sonko bi muy génn tunnel bi parce que Ousmane Sonko dafa defoon ne gars yi ñu ngi ci biir tunnel bi il n'avait pas bien compris bi muy génn tunnel bi la lacrymogène yi commencé wàcc te booy xool gendarmerie ak ñee ba léegi niroowuñ te mais n'empêche biir gendarmerie ba léegi am na ci ay défaillants yoo xam ne ñu ngi liggéeyal Macky Sall Ousmane Sonko itam doon daw loolu mais calcul wutoon ne les nervis de Macky Sall bien équipés bien armés ñoom ñoo sol tenue yu bleu yi waaw tenue yu bleu yi nga xam ne tenue gendarmerie la yu bleu xaw a sàcc lu waaw tenue yu bleu yi nga xam ne tenue gendarmerie la yu bleu xaw a sàcc lu blanc da nga xam ne dessin style très militaire la yor ñooñu ñu ngi woon ci kaw tunnel bi moo waral bi Ousmane Sonko di wàcc ñooñu avancé waat ñëw ba jàkkaarloog sorti tunnel bi di sànni ay lacrymogène foofu nag Ousmane Sonko bu avancé woon tuuti ak otom génn ñoom était bien placé ak seen sniper pour wàcce Ousmane Sonko te dañ ko naroon assassiné rey ko rey bu gaaw comme liñ def maître Babacar Seye ne mes ne menten kenn dootu leen gis parce que démb lañ amoon pour profito gendarmerie ci la jaayanteeg ñoom koj Ousmane Sonko ci sorti tunnel bi bala ngaa génn tunnel bi noonu ci suuf ñu dugal seeni oto gaaw encercler Ousmane Sonko dàq sécurité am nag ils ont bien fait démb liggéey nañ bu vraiment def nañ liggéey bu rafet mucc ay parce que Ousmane Sonko bàyyi nañ ko ci biir oto bi tëj oto bi sécuriser les portes même def na gendarmerie ci lañ toj vitre bi parce que ils savent très bien que Ousmane Sonko il n'a rien compris te ils peuvent pas vraiment toog di nu ñu koy waxati sax am lu ñuy expliquer Ousmane Sonko ak presse bi leen wër ak gars yooyu yëpp bu ñu leen enregistrer ça peut leur mettre en danger ñoom ak seen famille il fallait ñoom ci seen bopp ñu def ko dans la discrétion bañ a communiquer Ousmane Sonko bañ ko wax dara aussi ci maanaam li tax ñoom seen bopp ñuy assurer sécurité am tey te mosuñu ko assurer sécurité parce qu'il y avait pas mal de défaillances seen biir ñooñu c'était des personnes engagées des patriotes Ousmane Sonko bu leen mënee ñaanal na leen ñaanal du jàppale leen mais seen biir ñàkk amoon na aussi ay imbéciles yu nekkoon seen biir biñ defee noonu ñu génn Ousmane Sonko ak ñim àndaloon am ci ñoo xam ne jël nañ leen bool leen Ousmane Sonko dugal leen ci cargo gendarmerie bi nga xam ne oto blindé la yóbbu leen ba kër Ousmane Sonko n'empêche doomi xaram yooyu toppaat nañ leen boo leen gisee Ousmane Sonko bi mu taxawee buntu këram dafa mel ni dañ da ko dawal dugg ci biir parce que ñoo ñu ngi doon tirer ay munitions yoo xam ne c'est trop dangereux même pour noyyi ko te boo xoolee ñoom ci seen biir am na ci biir gendarmerie dem xool leen baax leen am nañu ci solo ay masques yu doon ay masques à gaz parce que ñoom armes yi ñuy tiir yi ñu doon tiir dem baaxul pour ñu noyyi ko Ousmane Sonko ci la daw dugg biir këram ma xamal leen ne ñoom pareeguñ parce que képp kuy allié Ousmane Sonko ñoom dara nga éliminé parce que ñoom xam nañ fi ñu jëm ñoom ñooñu waxuma la ñu tëj leen bu Macky Sall